kaaraangee baax bàkki Sëñ Tuubaa xaaral ma may secret ba pare ñu dugg foofu sax. waaw ma waxal la li xew góor góor lan moo tax man ma ne kaaraangee baax fay wax li ma lay njëkk a jox bi ci gën a yomb te gën cee gaaw laa lay jox xam ne APS amul taxawaal. salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah cheikh. ñuy wax ñi dañuy seetaane bu ñu fàtte bës cloche bi ngir abonné suñu chaîne ñoo ngi gis saa su nekk seeni commentaire di rafetlu émission yi fi jàll yëpp di la wax ne adresse bi moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud boo ñëwee ba ci cité bi ba ci jumaa ji boo ñëwee ci numéro yi muy 78 287 25 44 benn bi di 77 853 67 95 wala nga envoyé ñu message ci WhatsApp bi ñaari numéro yëpp mu ngi WhatsApp lu ci mënta am rek sëñ bi dina leen tontu soxla boo leen ci am incha allahu rabbi dinañ ci taxaw sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee rek loo xam ne day fay wax. waaw wàllum fay wax nag gis nga sunguf si looloo ko taxoon di jóg li ko génnee tey ak ni mu ko laajee moo tax yu baree bari mag ñi buñ koy def looloo tax te nit ki ndeysaan su suñu borom dogalee ay mbiram yu baree bari mu ci am ay jafe-jafe fekk du dara àdduna fekk dafay dugg ci yoo xam ne waru ci di dugg te nit ki la nga sabab rek moo lay wuyu si sa bopp bu nekkee da nga doon nit koo xam ni saa su nekk yaa ngi dugg ci ay problème yoo xam ne te yoon nekku ci problème doo ko ñàkk même sëriñ sax buy ñaan ci wàllum wax da ñaan ko loo ca bind daggal xaatim boobu nga téye si sa bopp xam nga lu ñuy bañ coow la topp ko nga amaat beneen coow lu mel noonu li tubaab naan similaire day similaire ak boobu duñu nduroo waaye duna bokk dégg nga léegi nag loolee la ko mag ñi nag di la bañal moo tax wàllum fay wax lu dangereux la fay wax nag dama la ci yokkal fasaale làmmiñu noon bu bon koo xam ne da ngeen a coow si société mu bëgg a dem si responsable yi boole la defu ko teg ko fenn lu dul een tey dinaa la fi jàng xam-xam yu garaaw ba day am ci société yi sax nag dafa bari léegi si jamono wala nit ki ngeen coow ba pare si yéen ñaar coow li si yéen ñaar rek mais lu ca indi dem ba ci sàmba bàcce dem ba yëpp wax ca léegi nag loolee yëpp day am nag léegi si jamono ji fay wax nag boo gisee mag ñi daan ko def mooy coow li daanu doon loo xam ne coow was lor la mooy nit ka lorul nit mooy dafa comme nit koo xam ne tey daa dem aw dëkk doon fa xalaata liggéey yàlla dogal nattu dal ko fa mu xeex fa dóor ko gaañ ko ñu porte plainte ko coow la jug wala sa amaana bakkanu nit ko rob mbokk yi di ko wër bëgg koo rey dégg nga man mii xam naa ci koo xam ne ba mu ñëwee ci sëriñ ba am problème boobu dóor nit ki ba gaañ ko gaañu metti ka defal daf koo def ba noppi xaw la daf may reetaan moo tax nit kaaraangee baax bàkki Sëñ Tuubaa xaaral ma may secret ba pare ñu dugg foofu sax. ma waxal la li xew góor góor lan moo tax man ma ne kaaraangee baax fay wax li ma lay njëkk a jox bi ci gën a yomb te gën cee gaaw laa lay jox xam ne APS amul taxawaal. mooy alam tara kayfa nga ibbi ko nga bind ko ibbi miim yëpp miim bu nekk nga dugal ca ña ngay coow saa lu garaaw laa lay wax nii miim alam tara kayfa nga bind ko. miim yëpp nga ibbi ko ba dugal ci ña nga doon coow nga boole ko xorom def ko ci butéel juutal saañu butéel bi suul ko fuy tooy coow loolu ñooñ dootuñ ŋaangati jamono jooju rey nga seen làmmiñ dootuñ waxati. dégg nga saa yi tey yu garaaw laa lay wax nga wut passi nga jàng si wamaara mayta isra mayta walakin na laaxa ramee nga tuddee ko noon bu bon boo coowat nga màcc passi boobu ba mu jeex kooku dootul wax. tey jii tey man ak Modou ñooy coow wala man ak Samba ñooy coow wala man ak Demba ñooy coow. damay téye passi bi de wama ramayta is ramayta walakin laaha ramay am na ñu naan ramma am na ñu naan rammee boo ci wax baax na nga ne ramma daal di koy tufli ne ko yow passi tuddee naa la diw doomu diw
nga la tuddee naa la diw boo xamul tudd yaayam. daal di ko ci tufli daal di koy lok màcc ko bu la neexee lokee ko càmmoñ wala loxo gee ko nday jox màcc ba mu jeex gis nga kooku coow loolu moom du ci waxati. te du la boole kenn gis nga ni pass bi jeexee sa génn noonu la coow lay di jeexee ci yéen ñaar. dégg nga moo tax amul lu ko ci gën a gaaw si tëj làmmiñu noonu dégg nga. nit yi tey ji boo la nekkee coow xam nga léegi da dul yomb ndax bërëb yu bari amatul suuf. waaw. ajuwul jàngale. ajuwul jàngale ndax mën nga ko def mu téewaale tàngam moom ci boppam. waaw na mu doxee woon ñëw ba wàññeeku noonu na mu wàññeekoo noonu la coow li di am mais mën na téewaale ay mbiram moo tax liggéey nit xaw a danger. liggéey nit la loolu moom bu mu ko jàngal waaye boo ko defee moom jël ko moom wax ci la ngay wax. jat gu gàtt la waaye man jat dama ko dul bëgg a jàngale ndax ay mbiram dafa gaaw bal nga dem suul ko si taatu guy nit kooku du yëngu tànk mënut a yëngal tànk yi gën a diis guy ngir mu ñëw nee nañ ku wommatu indi pelente du ko delloowaat du ko neen tey dalaa indil pelente du ko dem wuy ji waaw bu demee ba wuy nar a xew mën na faatu. waaw moo tax yooyu gënaaw. jarul jàngale parce que léeg-léeg nit tooñ. waaw nit ko indi ko te am na ñoo xam ne bu ñu amee pouvoir ci dara moo xam ci asaar nga leen jàngal moo xam da nga leen a jox doole duñ koy profité di ci lor doomi aadama yi. am ñoo xam ne yàlla da leen a bindee noonu. dégg nga léegi dama da doon wax sànq si waajooju amoon coow nit la rey mu loolu dafa danger waaw te dëkk boobu dem fa woon lenn lu dul lëkkëy waaw dañ ko jàppoon suñ ko coow am mu yëkkati peel bi dóor ko boy bi dee. dégg nga. waaw xam nga gars yi léeg-léeg day am dañuy dugal nag fii génnee nag fii yooyu dafay bari si ñoom. waaw dégg nga bëgguma indi si détail bi ñenn ñu bokkoon ci dëkk boobu di ma dégg di xam mbir mi. dégg nga mu rey nit ki daal di daw ci góor gi ba mu ñëwee ci góor gi sama xarit la te it sama xarit moomu boole góor gi. waaw waaye moom góor gi nettaliwu ma coow li waaye sama xarit bi ma boolee góor gi moo ma ko nettali. mu daal di daw ñëw ci góor gi ba mu ñëwee ci góor gi expliqué ko ba daaneel góor gi ne ko daal si jàppale daal di def li muy def ba noppi fay coow li ba noppi fas làmmiñu mbokk yi. ba noppi ne ko delluwaatal dëkk ba yow ñu lay wër ci dëkk ñu ne la delluwaat fa kenn du wax. mu war a delluwaat ci dëkk yi waaye nag góor gi da koo wax lu leer xam nga ñooñu daanoo leen fay. moo tax gëm-gëm gi rek nga leen di fayee. daanaka kilifa yooyu man xam naa leen bu baax boo accès duñ la fayee ko lu dara. waaw ndax ñoom lu ci bëree bëri alal ji soxla wuñ ci lu bari. dégg nga léegi mu ne ko delluwaat fa ci dëkk ba nit ka delluwaat ci dëkk ba kenn coow ci ba tay ba sànq kenn coow ci ba ni kii wam jeexee mu dellu kenn coowul ci ray googu. waaw mbokk yi bañ ñëwee dañ leen ndogal yàlla la jël lépp wéer ko ci yàlla mbir mi jeex coow li jeex. góor googu ñëw na fii Dakar moo tax li nekk dëkk ba ak li nekk Dakar bokkul. dafa am différence déggoo li ma Dakar ñi fi nekk ñëpp a takkatu defaru. Dakar sëriñ dëgg fii toog yàgg fi. bàcc sëñ Tuubaa lu garaaw laa lay góor gi ñëw Dakar man fi ñu ko dalaloon mën naa la faa yóbbu ñëw Dakar ñu boole koog nit kooku mu koy liggéeyal nit kooku ne ko jàppal ma diw doomu diw mu toog di jàpp kooku laa la waxal fi mu toog xam nga mbirum politique rek. fi mu toog ba mu waxee ba fas loxoy fecceekuwul moom xam nga nu mu def bagage yi nii an ba mu jékk comme xaj bu yenn añ ko ba mu jékk delloo cib saagam delluwaat ba dëkk ba sanguwaat loxoy nangoo fecceeku kun du ñëpp la ñuy laal. lu garaw laa lay wax gis nga gàllaaj dëgg du caaxaan. maa ngi koy mës a waxtaan ak benn kilifa mu ne ma marché yi nekk Ndakaaru jinne yi fi seefe toog fi seenu doole ku amul gàllaaj dëgg mënoo dugg ci marché yi di wut dara muy yomb. waaw ku amul gàllaaj dëgg boo duggee ci marché yi buñ la fi jàppee da ngay faatu. buñ la liggéeyee mu dalee la ci marché bi foo jaar da ngay dee. waaw ndax bërëb yooyu dafa doon bërëb yoo xam ni jinne yi dañ fay bëgg ndax deret jàng fa. jën yi ña ngay deret jàng këpp bu nekkee lu mel ni seeraas deretu. xar yi jinne yaa ngi cay naan. liggéey bu la fa jàppee du gaaw a toj. ku ci amul sens buñ dafa sànni liggéey da ngay dee. boo yoree gàllaaj gu baax nag dugg ci bërëb yooyu kenn mënu la tere ubbeeku nga dugg fa ci journée bi génnaat rek. am loo doon lijjanti génnaat rek kenn mënu tere say mbir di yokk. waaw
kon yooyu yëpp ay mbiru baatin la moo tax nit xam daf cee am solo. ngay am yoo xam ne yow da koy xamal sa bopp. waaw kon nag yu baree bari na ko nit ñi di gën a. di ci gën di farlu. daf na leen gën a dimbali dégg nga. tey loolu lañ leen indiloon jërëjëf mucc ak mos. waaw di rafetlu émission bu baax a baax di wax ne commentaire yi nga xam ne yéen a ngi koy def ñu ngi koy rafetlu tamit mais numéro téléphone yi ñoom ñoo nekk ni muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 adresse bi nekk fële ca Golf Sud ci cité Ali Sow boo ñëwee ba si jumaa ji rek boo ñu woowee ci ñaari numéro yooyu mën a jox wala nga envoyé ci message si WhatsApp lu ci mën a am sëriñ dina taxaw ci seeni soxla di la jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam